yalla nak dimbal nañu ba lo ma mëna wax fi ba nga dañé ma ngi tontum ci alquran xamé huma lenen lélé suma nit ñi mokkalu ba alquran buñ ko nak bu ñëw dama ci xam té mokkalu mako té amul fenn fuma def conférence ci ba amerika sénégal duma yor benn kayit duma yoré té suma war yi soba gal né ba ba paré dina la wax dé ma ngi xémon ci nangam continue té duma koy bind xam nañu xalé bu joxé so leen gal né buñ joxé xam fuñ fuñ jëmon waye luma wax wax bo waxe ma deglu la ba pare wala ma tontu la ba pare te xamna fi ma emon dama xamne ma ngi emon ci nangam waye ma ngi len de sédel ne sen dom de am ngeen dom ju bax su fekke nak ci halal la ñoo baxé amul te legi nit ñi ko amul halal baxu la halal rek la ñoo xam bax waye su fekke mbaxu yalla la nit ak ëppalé wut ko su fekke mandu la kem rawut ko mandu bi du wax ci yefi jamur te daayira nay la fukki at ak nangam sen xaliss moko amé benn butul musulman yombul di ci jamono bi ni jamono metti billahi li ko denko won xalif ba sax du wéccé ko du wéccé ko du soppé ko li mo xamé dana de bari de waye benn kayit du soppé ko mané lolu yombul di yombul de kon ngeen bal ñu ak yagal na fi nit ñi waye dama doon ñew ñu xam li ma hande mo leen yalla rek ak rasulullah cheikhna matti yaani tariqam bi warin ko jaxane alama se la sirna mom yalla julli ñi ci sang bi ñoo wax momal nga ne moy kan mu ne al fatih lima ulqa ki ti ji lañ tejoon ki nga talal loxo su lako mën ta wax jaamam nga ne bam xey de nga jaamu ha domam wal qatim lima sabaqa ñu ne liñ ko fi qatim rasul dedet ni kon dañuy wax liman sabaqa liman ak lima du ben wal qatim limot lima sabaqa la jitu won lan mo jitu won ganna se sir xamul fatih xamul qatim dula mosa tiji dula mosa motli waye su defé fatih tijina mu def khatim motina yow da nga bok ci nasiril aq ki dimbali yalla bil aq pour deug taw niyan sulla intan sulla yansurukum way sabat aqdam ko yalla neena boko dimbali mu dimbal dimbal yalla xam nga lum do jamam ñi nga yeureum len te jappale len yonti bi na al khalq yalla mbinde fi njabotu yalla ku len gëna bëgg man yalla yow la gëna yeureum yow la gëna bëgg waye xamna ñoo xamne liñ fogg moy jamm yalla buñ mëna nax nax ko kuñ mëna lek sall gis nga dem nañ ba légui man dama mujj fogg ne nit ñi day fone yalla du fayeku kenn dara yow ak yam te askay neena su fekkon ne yalla dana fexé ba benn bes rek ci ñi wéddi xam xamu ma riba mu def ni raf seen bër ñu gis li ci mbéd mi fofu lañuy daanu dé dana am kilifa go doon naw ké da nga gis ko place bo xamne neexul la motax nay gor gor buñ naxande serigne bo amé ndey ak bay kat am nga ko jaamu buñ naxande so amé ndey ak bay am nga ko jox adiya waye so démé ci serigne le ababakar omar ousmane topé on rasulallah na fa né su fa nekku baña waye nga na rusna ko man diw ci la japon rusna nanga ba dem sa ba dara jël ko té itam sa bay ko kilifa ño baye baye ba jëndal waji auto bayam auto mu baye ko fi mom mi ngeen ko jëllon mu romb len ci alimi tour len pende ba legui musu len gëna askay doomi diiw la te mom nuyu len sax tourna len bay def li ma gëna nakari moy da nga ñew nekkon ak bayam morom jibal ko sa bop la nga soxla won jotoko ci bayam ngeen de mag mom mu domat ñewat legui fi bayam daan tok ci salal bi mu ñew tok ci so fa nga da fa sa bay daan sukku yow ci suu ngeen sukkat ci suu kañ nga kowe kañ nga kowe kañ nga kowe mom bu amone yar du tok fi bayam daan tok bu amone yar du tok ci ko nga tok ci suu ndax yak bayam la won ba len ma xam deug dafa ni do toy dafa ni do xaste way ngeen ba ñu ak ba len ñu ak ñun nak ci jamono bi li dess ci suma dund bi mu ngi yag ci de ku ragal ma wax la deug du do set kete ma de legi moma gënal xama ci luma ragal am ci luma delu ko na jeyuma kenn lajuma kenn dara dama am gamba bu ma def london chief coin bi ma ne ma tontu len may len nangé naal mak yeena ngi dëkk bokku len ci liba dama ni baluma len ci waye ren nak yalla len keur ngeen sa dama gam gam gi ngeen am rek du bokk ak yeneen gam ñu ne gam gi dañ ko bu desertage joté ñu tisaro mané gam guma tok jant di genn rek duma wax ken dem duma wax ken bel de waye ken du dem bi ma commencé waxtan mané gor gor len ñun ñepp ñu fexé ba neexalante ak yalla ba d'accord ba man di neexal yalla neexal na yalla ba d'accord mom dootuma neexal ben doom adama dana maslak nit ñi fonk len rek ndax ma ñom ben jëm lañ waye pour neexal keneen nek amna gor gu tok mu ma baye xel mané duma wadé yor kay mu dama xol bañ julli fajar delu siat mu dama xol ba jënt bi gene dama jox nit ñi le ci nak sëre mu ñew ne mané ma sëñ kër bu dama mag la siaré mané ko waaw
mune mang ci gamu deug na nga ne do yore ki do yore ti mang la xol lool mom deug la deug na yeen nga ne neexal nga yalla ba jubok mom gem na ko deug na yeen nga non bu tass te tassul ba jant bi feng waye ni nga def ba neexal yalla ba jubok mom la bu nga jangal mom ma neexal yalla ma ne ko yoon wu seuri la bañ topé yoon ba dañu ak ci fi yag na le mama laaji mali mune ko aw yoon bu ga dem fa seuri te bu la deug jame nga tok sekk ko waxul ne do xag waye deug yi xag jite na ndar ñu japp ci mbubam mi xacc ko ne ko ma tofi iman wallahi allo mu jite heet ñu teug tabale yone ko xamne malik la jité amul julli mune gir gi xam nga lu wax gaay ci jakkaja talibey mer ba ñu moy len khalaadu yeen lay jangal ñuna waxuma len ne kula doy do ko jité ñuna ke mune legi ngeen bëgg toy nit ñi doyuma len gis nga ne mo jamale ki teug tabale yi ne mbolen ko xamne ci malik nga ci amul malik nga dutul amul julli talibey de gir gi mune balen mu xaar ba takusan mu jël mbum mu ser bolé ko xal ñoo nako señ bi ñu la siyaré yow mi yalla nangul dig nga kaddu gi jam nako mu ne lañ ma lay nangul ñu ko mu ne way yow mi yalla nangul ñu la siyaré gor gi dafa joy iket nako malik kuñ la nat bokul ak mom doto ko deg motax cheikh mamadou kabir bari ci wil nga rawal suma serigne mu ne kexu xel mo man kexu alal ak doore do ci gañu te dara du ñaaw kon bokki naka la di bay ndjayal mangé badum ñop ak alhamdulillah mangé de badu ak mangé de hal ak wayit seen ne wango man duma wax ne dama jité suma jakk sax duma ca jité mok suma togué fuma tok nit ñi xam nañ ko kër guma mëna né duma jullé ak nit ñi tousbar la bank ñaar fukki nit du am amna so mbé do bañé duma doon togn mané ko yalla parna suma démon ci gëj bi sax ñu tok fak ma yalla parna bu tay muna mané waw waye ma wax len né masuma ci jité ke ben jigen masna ma gëna ci joggé xama ban bor ñamina da bama ko yégué dama ko dé bu fi ñëwati dafa ñëw tok dama xol ak nit ñi ba tousbar jot nit ñi japp bay julli ma ngi tok fele de bind ba ñëpp na lako ba ma doon ñëw taxaw ci seen gëna ko ba mu dem na serigne kebe ko maytu mu duggal sa bara parce que nday xaar ba ñëpp kabar mu ñoro ñëw taxaw ci seen gënaaw té mom moy seen kilifa xam nga luma bañ won leen né dafa am benn bor buma leen jito wala benn bor buma leen gagné wala fuma leen gagné lool lay bañ nañ xam rek fama fekk ma talibé yi xëccio kasi atay so gawé sax suma waxu do xam kuy seen kon da nañ leen balu ak seen ni wongo ñu ngi leen da ñaan suñu démé ci paama dé bëgg na dugg do su ngeen mako mané may lool rek la leen ci Jerejeuf. Ba na salam alaykum. Jerejeuf. Bismillah.